Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV. mais tey li ñu tax a jóg nag mooy déclarer solennellement suñu candidature muy le président Macky Sall pour l'élection présidentielle de 2024. donc ñun réseau les amis les femmes les jeunes solidaires de Dieuppeul, Derklé, Castor, de Rufisque, de Grand Dakar, nous déclarons pour le président Macky Sall comme notre prochain candidat à l'élection présidentielle 2024. ndax daje bi dañ ko amaloon pour féddale suñu kóllëre ci président Macky Sall ndax li ñu gis moo dal suñu xel ci teew bi ci dal bi ci yar bi président Macky Sall bu jëlaatee réew mi 5 ans réew mi dina gën a dal duñ fi liggéey kenn mënu ko fi liggéey kenn mënu ko fi lim duñ fi jógee pétrole bi nga xam ne moo nar a génn 2024 bu génnee rek xel it na gën a dal ndax boo gisee réew mi tension yi métti diw gi cher dund gi cher dafa def investissement massif ci pour génne pétrole ak gaz bi ñu ne fin 2023 bii lay génn pétrole bi 2024 incha allah bu loolu génnee réew mi dina gën a neex waaye te loolu nag dañ ko sagal su président Macky Sall en attendant président Macky Sall indi na fi terre ñii man ñi liggéey Tëngéej di ñëw boo demee Tëngéej gorom yooyu ñuy dugal terre bi dañuy sant ñu ngi sant souvent président Macky Sall li ñu gën a neex ci xol tëb yéet yi parce que mënu ma cité yëpp mooy Coupe d'Afrique nga xam ne boo ne ma tey kilifa diine bi ci yoonam Coupe d'Afrique mais keroog ñëpp a kontaan kilifa diine mag ndaw jigéen xale ñëpp a sedd seen xol te président Macky Sall moo ñu koy indil donc kooku nañ ko bàyyiwaat mu liggéeyaat 5 ans réew mi indi fi réalisation génne pétrole et gaz defal xëy ndaw yi moo gën jël réew mi di ko jox ay aventuriers yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee ñëw tëb naan dem naan ngeen dee ku dee sa yaay jur keneen loolu wax boobu vraiment dama bëgg mère de famille yëpp yeewu ci xam ne kii il est dangereux pour le pays ci xale yi yow dooni xale yi dem leen dee ku dee sa yaay jur ak keneen yow nga tëj say doom sa kër doo leen génn ci lépp loolu c'est pas plus trop irresponsable loolu manque de respect la ci xale yi Sénégal. ñuy wax tamit amul droit def beneen mandat yow nga leen ñooñu li ma leen tontu mooy nañu noppi te bàyyi conseil constitutionnel arbitré Macky Sall bu déposé illustration conseil constitutionnel mooy arbitré bu conseil constitutionnel ne valable na amul kenn ku mun a fexe ba dem bu conseil constitutionnel valable nag ah ñu seet keneen mais pour l'instant ñuy wax dañuy wax leen neex rek conseil constitutionnel mooy le seul arbitre valable pour arbitrer sur ça te ñu ngi ci nañ bàyyi ba ñu egg si fa rek jeex na mais ñi koy wax ñëpp xam nga lan la ah xam nañu bu saawaay ñëwee rek yenn leen ba ci ko doo ci suuf moo tax bëgguñu mu ñëw. loolu moo tax tey góor ak jigéen mag ak ndaw Dieuppeul, Derklé, Castor waa Tëngéej waa Grand Dakar ñëpp ñu ànd fusionné ndax dañu am réseau bu rëy fii boo xam ne ñun dañu gis ne Macky Sall moo dal suñu xel Macky Sall wootewul rayante wootewul xeex lu mu woote rek mooy jàmm ci réew mi ak liggéey rek gis ngeen la mu def Sédhiou gis ngeen la mu def Sédhiou gis ngeen mobilisation gis ngeen la mu def Thiès gis ngeen la mu def Dakar Ndiaye gis nga travaux tey embouteillage yëpp bu BRT bi pare Dakar day changer complètement en attendant indi na fi terre bi gis ngeen li mu terre bi le BRT gis ngeen BRT bi li mu jëriñ ci réew mi ñi nga xam ne duñ ko jël dëkk fu mel ne ñun fii duñ ko jël duñu xam mais ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ay Gorom ay Thiès ay Diamniadio yooyu ay Thiaroye Bambilor mais ñooñu ñu ngi sant président bis bu ne ndax terre bi la indil te des na li gën a rëy ci réalisation mooy pétrole gaz boo la gën déwén année 2024 bu génnee bu génnee nag ñoo xam ne président Macky Sall nag kii nag moom yàlla ko fi teg rek nañ ko jàppale ñaanal ko rek mu yàgg fi lool comme ne réalisation réew mi jëm kanam waaw. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV.